بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه nekk itam yu nga xam ne mu mel ni tey li ñu bëggoon waxtaane mooy lu ñu miin ñu koy tuddee droit de l'homme droit de l'homme itam mën na ñuy wax xuququl insaan xëy na dégg nañ ko fu bare bu ñu tuddee ay déclaration universelle de droit de l'homme moo xam première génération bi la wala deuxième génération bi ba ci troisième génération bi première génération droit de l'homme ci wàllu déclaration yi anglais yi ñoo ko njëkk a def ko en 1689 ba ñu ci jógee américains yi ñoo ca topp def déclaration ci droit de l'homme en 1776 ba ñu ci jógee la révolution française ñoo ca teguwaat pour def déclaration des droits de l'homme en 1789 kooku mooy génération bu njëkk bi donc deuxième génération bi moo ñëw en 1884 troisième génération bi ci déclaration des droits de l'homme moo ñëw en 1979 mais ñu ngi ko mujj publié officiellement en 1986 par les Nations Unies donc kooku mooy déclaration universelle bi ngeen dégg mais bu dee ci wàllu l'islam am na sax ñu bind tudd déclaration des droits de l'homme en islam mais loolu du lu jóge ci alquran ni mooy def déclaration des droits de l'homme kooku dafa war a leer parce que sunu borom ku ko xam ni ëpple ne boppam nekk fii di wax ay droit benn par benn kon nag li ñuy tuddee droit de l'homme islamique al majlisul islamiyul alami mooy conseil islamique mondial ñoo ko rédigé ci instruction bu conférence islamique munazamatul mu'tamar al islami ñoom ñoo gisoon rek ni jamono ngi dox te comme tubaab yi loolu la ñuy layee ci affaire li ñu tudde droit de l'homme te bëgguñu génération yu bees yi ñu tromper leen moo taxoon ñoom ñu dajale pour jéem a seet ci biir alquran ak sunna yonent bi naka lañ fiy dajale ay droit yu ñu tudde droit de l'homme islamique ñu génne ko nekk en 1980 la ñu def rencontre bi mais officiellement en 1981 la ko majlis bi génne pour ñu appliquer ko ci al alam al islami mais ci ñi nga xam ne dañoo am ay gouvernement yu islamique nga am na ñoo xam ne ay gouvernement yu laïque la ñu am te bien que ay pays musulman la ñu mu mel ni nag xëy na bu fekkee ni droit yi ñu tudd la ci déclaration universelle yaakaar naa fanweeri point la bu fekkee ni nag yi ñu tudd ci wàllu l'islam la ñaar fukki point ak ñaar la mais ñun soxlawuñu pour di tudd naan droit sàngam ak droit à la vie ak droit à l'éducation droit au travail ñun boobu intéressé wuñu parce que suñu boroom du tudd détail ba mu jeex l'essentiel rek lay tudd suñu boroom puisque problème bi posé wu mooy lu tax ñuy wax xuququl insaan droit de l'homme da ngeen ko déglu bu baax de droit de l'homme en tant que l'homme doomu aadama mënu koo tëral
lu jare déglu la doomu aadama muy ñun ku nekk ak say nopp ak say bët ak say yaram bu ñu la xoolee ni la diw nga wuyu kooku mooy doomu aadama mais nit c'est autre chose mu ngi derrière ki nga gis ca gannaawam fa la nit ne kon nag ki nga gisul noo koy tëralale kon doomu aadama ni moom rek la mën tëralal mais al insaan yàlla rek moo ko mën tëralal moo tax boo xoolee ci alquran toujours baatu insaan bu ñëwee rek da ngay gis ni xitaab bi direct ci sunu borom la jóge pour mu wax ak moom moo tax yaa ayyuha nnaas jamais bokkul ak yaa ayyuha l insaan yaa ayyuha nnaas ismu naw la mais bu dee yaa ayyuha l insaan ismu zaat la bokkul waaw bokkul insaan moo ëpp doole moo tax loolu Alexis Carrel bind al insaan dalika al majhul l'homme c'est inconnu wax na dëgg parce que am na koo xam ni kenn jëliwu ko ba mu jeex lu dul sunu borom ñi ko bind waaw ok jërëjëf bismillah jërëjëf bu ko defee kon sunu boroom moom mooy tëralal nit mais droit yi ñuy tudd doomu aadama moo ko tëralal doomu aadama comme moom sunu boroom li mu tëralal nit d'une manière générale juróom benn la passé wu ko bu njëkk bi mooy laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim ma bind nit ci façon bi gën a yayoo ak dignitéem ba bu xoolee boppam xool li des ci àdduna xam ni ku mu gënul gënoo ko kon yàlla def na boobu bind na nit ci façon boo xam ni ku mu gënul gënoo ko ñaareel bi mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifa def univers bu mel nii te indiwul malaaka mu géré ko xanaa mu ni nit géreel ma ko kon confiance am nit la ko jox est-ce que mérité na ko wala mérité wu ko kooku nag ca compte rendu yi la kon yàlla bind na nit ci façon boo xam ni ku mu gënul gënoo ko bu ñaareel bi mooy yàlla jox na ko confiance am parce que jox na ko pour mu géreel ko univers bi bu ñetteel bi mooy xam na ni pour mu gérer univers bi fokk mu mettre à sa disposition tout ce qu'il faut kon nag wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan teranga ñetti teranga yi nit mérité c'est tellement important yàlla dafa tudd ni nit dafa mérité ñetti teranga dugal na ko ci aaya bi mérité na environnement bu déggoog responsabilité yi ñu ko yan loo tax wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahu fil barri wal baxra kon nag jox nañ ko environnement wu géej gi ak environnement jéeri ji pour que mu mën a doxal mission biñ ko chargé muy teraanga bu njëkk bi teraanga ñaareel bi mooy wa razaqnaahu min at-tayyibaat
lépp lu jaadu ci mu épanouir personnalité am te jaare ko ci yi ci àdduna boobu jox naa ko teranga ba ñetteelu teranga bi mooy wa faddalnaahu kooku wàllu dignité la wa faddalnaahu ala kathirin mimman xalaqna mais ñu bari mënuñu firi tafdilan ji parce que tafdilan ji ku ko delloo ci ngëneel doo dégg aaya bi wa faddalnaahu jox naa ko mérite ala kathirin mimman xalaqna li ma bind yépp jox naa nit mérite bu ma joxul kenn mais ban façon mérite tafdilan yaani taklifan maanaam mérite boo xam ne mu ngi aju ci nu mu yenoo responsabilité bi bu ko yenoo te ne yàlla bëgge raw ñëpp waaye bu ko yenowul na ko yàlla bëgge am na ñu muy tane waaye du raw ñëpp jeex na yàlla nee na kon boobu mooy ñetteelu point bi ñeenteelu point bi kenn bësul gis loolu wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu alayhim alxabaith wa yadacu anhum israhum wal aglaal allati kanat alayhim su borom mbiram dafa yéeme nu muy waxe maanaam ñun dañ naan wa yuxillu lahum altayibat yàlla daganal na leen li teey mais fekk na gën na yaatu noonu yuxillu lahum altayibat yàlla nee na li jekk ci jëf te jaadu ci jëfante te yàlla ci ñam dagal naan naa ko li jekk ci jëf jaadu ci jëfante te yàlla ci ñam dagal naan naa ko waaye li jekkul ci jëf jaaduwul ci jëfante te yellul ci ñam xaraamal naa ko kon nag alxalaalu walxaraam min alxuquq alkaina la alxuquq almumkina wa yadaaw anhu israhum wa yadaaw anhum israhum mooy ña leen jiitu woon dañu soboon ba yenu lu leen yàlla yenul mujj nañu diine diis ci ñoom mu ni yéen nag allégé naa seen fardeau bu leen yenu lu leen yàlla yenu jeex na wal aglaal allati kanat alayhim ña leen jiitu woon dem nañ ci biir tradition yi ba tradition yi accablé leen mais yéen am ngeen chance pour ma débarrasser leen ci tradition wala leen amalul njariñ kon yàlla wàcc na ah bi ci des nag moo di ku ci nekk ak la nga mëne ku ci nekk ak lañu la sédd kon nag échange mënul ñàkk looloo tax wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu kon ku ne xamante ka ca des échange am intérêt yi dox boobu it ci droit yi yàlla def la pour nit mais droit yooyu yëpp nag mu tënk ko ci benn aaya afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun yàlla nee na yooyu yëpp nag bu ma ko defee ba noppi ndax mag mu day ni man dana caaxaan kon nag bu ma ko defee am na lu may xaar kon nag kenn ku ne na ma bàyyil xel retour bi jeex na yàlla moom loolu la wax passé wu ko li ci des nag nit ñee ko ñot ji ku ne wut loo génne fi ku ne saraa fii ku ne xëj mais yàlla juróom benn point yi rek moo ko yitteeloon pour mu wax ko nit ñi li ci des nag nit ñi détails yi nit ñee koy toppatoo